بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مبكي باتي نيونكي سنو خسيدة من الحق تيلا نياري لجتاي بي نيوارا تامبلي كي إذا ما تلونا سابني جنجي الآية آية القرآني خسنا دنو نكتوفو بما تلغ خمني اقتفى نبنا على خيرنا كي كدول نيون من سره كي سكرب القرآن الجالب الحب بيغا خمني داي بيجي اك جوفيل نينا سا بونو جانغي آي القرآن دال يالا سونو بروم دينا نو سي وون اي سيكري يو خمني سيكري يو نبول القرآن ميغا خمني موي بيجي نك اك جوفيل كون مبوكي نانو فونكو القرآن نانو غنا جاب القرآن موي تيرب سونو بروم سبحانه وتعالى مونے قهرنا نوتے نانيو بي جي القران الاهدا انون يي تي موي توباب يي تورن نيوم نييب وخادنا تي وماتنا نو سي القران الى اكرمي جيمنو سي بور باغا خامني موي ادي تيد تي موي يالا الوهابي يالا ماغا خامني موي ماي وا كون بي في البعد في لسري والقرب اك في لو جيغي neena jang gi ñuy jang alquran diko setantal ci la yalla jaare ba notal nu suñuy noon alquran bima ko jappé ci la agge ci yalla suñu borom yalla mom nga xamne moy aji tedd ji ci la agge ci mom yalla moy maye wa kon bi ci lu feñ ak ci lu jégué ak lu sori tafaraqna taqalna nok al ahda anoni ñu takko ñom wa sakku ak sikisaka wal bala ak bala bi ci alquran takalena nok non yi nga xamne ñom lañu andalon ak sikisaka ak bala waye nak jaare ko ci alquran wa unilna amenanu alqisba natange bahdantifal jadd bi ginnaw dakuk bekor muna ginnaw lolu itam amenañ ci alquran natange ginnaw ba nga xamne bekor demna yalna bekor joge ci aduna bi ci barke yonent bi sallallahu alaihi wasallam mona safirna tufuna nu moy amenanu bi ci alquran miman bayiko ca yalla ma nga xamne hadana gindinanu talaqiyan ci aksa bi jahil ladhi ci darajaay yonent ba nga xamne amda uhu ay tagam de had qadat mujuna dahbi di sama ada neena ci alquran lanu yalla ginde te yalla yit monu jangal alquran neena ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xamne tag yi makoy tag mujuna nek di sama ada di sama tabi'a kon alquran tere la bo xamne lepp lo beug rek jappal alquranul karim moy tereb yalla sunu borom yal nan yalla doli sutura yal nan yalla doli tawfiq yal na yalla def jam ci rewmi ak ci aduna bi yeb ci barke bi yonent bi sallallahu alaihi wasallam yal na yalla def nawetub jam ci barke bi yonent bi alaihi salatu wasalam dañu fonk suñuy julli ak suñuy wor ak suñu alquran japp suñu diine buñu ko dara yakal yalnañ yalla boole dimbali allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidil awwalina wal akhirina alladhi lam yukhlaq mithluhu bik assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh sen mbok ma samba ndjay touba keur mbay fall